dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu na rek yéen a ngi suivre seen bii di info 228 TV Sénégal di fi tatane lépp loo xam ne moo di xibaar gannaaw rek dañuy àddu wax ci mbir mi gën a fës ci xibaar yi niki tey jii coow li dox ci diggante ancien député bii di Coura Macky ak Madiambal Diagne bi di journaliste gannaaw ay audio yoo xam ne ñoo ngi ci doon wax lu jëm ci coow li di Adji Sarr ak Ousmane Sonko coowul Adji Sarr mi nga xam ne yóbbuwoon na Sénégal ci guuta ak crise atum 2021 mu nekk ci audio ñu ngi cay dégg Coura Macky moom ancien député maa ngi cay menacé ñi nga xam ne ñoo jot xaalis ca wet ga ci mbir mi ci boobale coow moom tamit Madiambal Diagne maa ngi koy convaincre ne ko mi ko causé ne ko it balaa ngay génn xibaar yooyu taxawal rek ñi daal di koy wax ki nga xam ne mooy président Macky Sall xibaar boo xam ne diggante coow loo xam ne boobu ba léegi mat na ñeenti at ba tax na loolee ñoom ñaar daal ña nga ca coow ca yoole audio yi diggante bi ñoo ko seq ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne ak Coura Macky ancien député sénégalais yu bari ña nga yee ci mbir ma di ci yàbbi dañuy wéyal suñuy xibaar rek ci programme yi nga xam ne mooy am ci réew mi gannaaw rek am match boo xam ne ab football boo xam ne mi ngi dox ci réew mi di Sénégal ak Congo RDC gannaaw rek niki tey jii lañu ko war a football fële ca Congo RDC gannaaw bu 16h jotee ci ngoonu mu nekk match boo xam ne àddina bi yëpp ñu ngi ko doon xaar mu nar a nekk match bu tàng mu dox ci diggante Sénégal ak Congo RDC Sénégal yu bari ñi ngi doon xaar boobale match ña ngi ca yaakaar ndam waaye dañuy tëjee suñuy xibaar ci ndox mu bari moo xam ne wàcc na niki bikk ci guddi gi waaye ñu nemmiku fële ca Touba Mbacké maanaam ndox mu bari rek daal dinañu koy nemmiku mu dee wàcc foofu fële ca Touba Mbacké gannaaw nawet bi daal mën nañu ne nawetu pour Touba la gannaaw ñu bari ci ay kër yi daal dinañu génn seen kër yi ngir leen ñaari ñàkk foo xam ne fu ñu dëkk ngir ndox mi dafa nangu seen kër yi mu nekk fële ca Mbacké maanaam ndoxum biig mi ci guddi maanaam daal dina fay rey seen ginaar yu bare bari fële ca pak ginaar ba nekk fële ca Mbacké moom nag mu nekk lu doy waar loo xam ne waa Mbacké ñu ngi koy joytu noppeeguñu mu nekk seen ginaar yu bari yoo xam ne daal dinay dee ci taw biig bi ngir lan dañoo lab ci biir ndox mi mu nekk lu doy waar loo xam ne mbirum suñu borom la mbokki info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi tatal xibaar ci seen bile info 228 TV Sénégal